acca yox la Jackson biiru maafe ça va na nga def téeméeri dërëm laa yor de waa baax na kaay yëg gaaw ñu dem. apprenti yéen ay triant ngeen rek defal ndànk de téeméer nga ma wax nag Dakar. chauffeur xanaa mënoo dawal defal lu gaaw de roofal 4e dama yàkkamti dama war a dellu si sama kër avant ngoon tey soxna si maafe la togg bonjour kooki suluxu lu doon say tànk tey mbaa jàmm la. mais monsieur suluxu je m'adresse à toi looy ree. reetaanuma dara sa bopp bi ni mu bindoo moo ma def ay ree booy xanaa teer bi moo jaar sa digg bopp bi sa ndel bi de ni mu pantee comme doo daan mais arrête hein ici c'est un lieu de travail sinon j'appelle la police hein. Bon, sécurité xanaa du fii laay liggéeyee j'ai signé un contrat avec Lago Comédie hein kooki suluxu waxal lu la indi sama bureau wala nga génn j'ai du travail à faire hein. DG laay seet si da nga am rendez-vous. waay dama soxla rendez-vous pour gis DG mais kii lu ko dal ak boppam bii di mel ni xooxu sump yow la kan sax man xamewuma la fii de je suis le secrétaire. ah bon yaay secrétaire bu bees bi maa ngi jégalu xamewuma la woon monsieur le secrétaire léegi wuyu ma woowal directeur nga ne ko suluxu moo ko bëgg a gis Alaaji Suluxu Njaay yow le directeur n'a rien à te dire yow n'est-ce pas saison 1 jeex na. waaw waaw doo toog sa kër ngir yàlla ba ñu woo la nga ñëw saison 2. yow booy yow xamoo lu xew de Lago Comédie su tolloo fii tey man maa tax de su ma waxoon DG mu dàq la daf lay dàq ok pare nga man du ma secrétaire hein je ne suis pas le secrétaire je suis le patron maintenant maay nouveau DG bi qui est renvoyé dàq naa la acca. hey mon DG ne fais pas ça pardonne-moi may wax nga naan ma ay boppu doodaan ay boppu teer. non waxuma la de tuub naa ko man maay boppu doodaan maay boppu nag maay boppu fas wax ma lu la neex waaye bul ma dàq ngir yàlla j'ai une famille à nourrir su fekkee yàgg nga seetaan suluxu wax nga mën a xàmmee xayitam biñ naan xaali moom mooy baayu Amadou bi mu nga xam ne moo joué les aventures d'Amadou. Préparez-vous pour la première épisode de la saison 1 la semaine prochaine. fan su suluxu nga Lago Comédie mu ngi lay yëgal ne saison 1 suluxu bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg suluxu ba pare doon jàngale anglais ci suñu sous-titrage yu ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu bi moom ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ne day toj waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you